auto yi de. non da ngeen di wax ndànk rek parce que gars yi dañuy jàng fii quoi pour ñoom man su may wax ñeneen dafa am ñeneen ñuy déglu ñoom dañuy concentré wu quoi. bismillah. non balaa ma laa yëgal da ngay tapote kii xam nga may affaire bi doole ñeneen ñoom ñoo ngi ñëw ñoom isaan gisaat nañ affaire bi. Il segnale raffigurato richiede, in caso di forte vento laterale, di procedere con prudenza tenendo il volante con una presa più sicura. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza dell'inizio di una pista ciclabile accanto al marciapiede. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza dell'inizio di una pista ciclabile accanto al marciapiede. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza dell'inizio di una pista ciclabile accanto al Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada in cui è consentito sorpassare i motocicli, anche invadendo la corsia opposta. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada in cui è consentito sorpassare i motocicli, anche invadendo la corsia opposta. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada in cui è consentito sorpassare i motocicli, anche invadendo la corsia opposta. Il segnale raffigurato indica l'unica direzione consentita. Obbligatorio. È consentito spostare la segnaletica stradale, dopo aver avvisato gli organi di polizia. léegi yow boo yëkkatee signalétique stradale yi foo leen di yóbbu xanaa da nga koy tëjëg sa oto bi wala kër ga nga koy yóbbu kooku falso la demande bi dafa ne ndax mën nga yóbbu palette yi quoi maanaam cartel yi ngay romb sali bi obligé yeeg péricole yeeg nee na ndax mën nga ko yóbbu daay ñu dem. Il segnale raffigurato indica la fine dell'obbligo di mantenere la distanza di almeno 30 metri dal veicolo che precede. Waxul dëgg, questo segnale indica che è finita la velocità minimo. Waaw mais du 30 metri con un veicolo bu nekk sa kanam wala nangam e quindi questo è falso. Day fen waxul dëgg. Il segnale raffigurato indica l'itinerario internazionale numero 55. Kii dëgg na. Numero 55. Internazionale bu defee e bi internazionale la. Bu defee bu defee e international la bu defee non yow Ahmed kii xaaral waaw yaay booy. ci loo nekk damaa jéem ba sonn ci beneen téléphone laa duggee. mais nu mu fa demee noonu loolu ko waral. moo ma jaaxal man la Fatou Kiné. ah yow la Fatou Kiné yow yaa def Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara waa si numéro am laa duggee. ah ok man damaa foog ne sax keneen la sax parce que gis naa moom mu def ma demande quoi. parce que sama bos jéem naa dugg ba sonn demul. mais lu tax loolu. ah moo ma jaaxal man nag wadd laa ciy de xaw ma ci leen. waaw mais yow ni nga def ba yéeg si biir nii noonu nga yéegee fee. léegi kii Ousmane. professeur yow wala tata rek na kenn jël link bi mu envoyé waat ko si groupe bi quoi man bi fa njëkkoon nekk laa fa envoyé waat mais bii vert la parce que elle la def international la bu defoon A mooy numéro N numéro nangam numéro bi lay doon mais bi international. Bamba après boo eggalee boobu nga jël ma jéem. si bii kay bu ñu àggalee kay ñu nga yëkk man dama ne xaama tàmbali wàllu ko rek balaa kenn di ñëw comme que kii na
mën a xama demandé. man de essayé naa ba sonn Liberi jàllul. sottovia in caso di traffico non mais man intenso. nag maa la doon Baba boo envoyé yeggee nag maa la kees doon Baba def kii de. Baba waaw bu ma àggee kees ma taxaw Baba waaw waaw. waaw boo waaw yeggee kees da koy bàyyi boobu daal. ok bàyyi ma def loolu moo gën a kii sax. Bisogna lasciare liberi sottovia in caso di traffico intenso. Bisogna lasciare liberi i sottovia in caso di traffico intenso. Sottovia, bisogna lasciare liberi i sottovia. Sottovia. Lungo. kon fi mu ne laa waaw lay mais man ala sottovia mooy lan ah sottovia mu nekk lii in caso di falso in caso di traffico intenso falso parce que foofu da nga war a nekk si biir yow bu nekkee code bi da ngeen taxaw quoi te fii tam noonu nekk da ngay kii bàyyi ko fa am déet du noonu du da nga koy bàyyi ci oto bi ñu dem. Su strade extraurbane principali il limite massimo di velocità è di 70 km all'ora per autotreni. kooku falso la autoterrain la def ay kooku vero la autoterrain va bene. Tawa domande bi waa mu ne defaat ko. Su strade extraurbane principali il limite massimo di velocità è di 70 km all'ora per autotreni. Vero? Sì, 70, sì. 70 km Su strade extraurbane principali il limite massimo di velocità è di 70 km all'ora per autotreni. parce que sa micro yow man maa ngi koy déggaat si man fii. kan Su la man strade extraurbane Baba sa kii bi principali day yow il de. limite Modou massimo di bi velocità è di non 70 kii nekk si km suuf nii all'ora moom per moo autotreni. dugg te si Baba, moom yaa moo ngi nekk dégg? sama kër la nekk quoi non maa lay dégg Baba non mu ngi aw ba tey allo waaw alaaji mu ngi aw ba tey non kiital Baba il limite massimo di velocità è 70 extraurbane principali per autotreni, autocarri, autoarticolati, hai capito? ñooñu 70 la leen may Baba waaw maa lay dégg il limite massimo di velocità è di 70. waaw Sì, et di 70 bene. waaw maa lay dégg de yaa may dégg Autotreni, autoarticolati. Waaw ma lay dégg waaw. Bene, il limite di massimo di velocità 70 la per autotreni, autoarticolati, autocarri. E che è Autocarri. superiore è 3,5 tonnellate e massimo di velocità è 70, hai capito? Può superare 3,5 tonnellate Waaw sì, autotreni, autoarticolati, autocarri. bu si mënti superare 3,5 tonnellate rek 70 nga war a daw Waaw 70 nga war a daw foofu noonu si bis limite massimo di velocità 70 la quoi si auto Ok. yooyu autotreni. oto yooyu Boo noonu autotrain waxee auto autotreni verlo autotreni articolati autocarri auto yu mag la Ok. quoi. ok dégg naa la baax na ñu dem léegi benn bi moo desee siamo alla metà della quiz Quando è accesa la luce verde del semaforo in figura si può proseguire diritto. certo no è vero bu luce verde bi tàkkee si può andare dritto si può andare anche destra o sinistra Si. waaw tata léegi joxal kee mu daw. defal ko Waaw. mu daw. léegi maa ngi ñëw maa ngi tëjee micro bi maa ngi ñëw léegi. ah dégg nga man de maa ngi tëjee Waaw. micro bi après maa ngi ñëw léegi. waaw ñun leen demaale tata kon ñu dem tata pare nga waaw tata ki ne boo paree rek ñu dem L'autovettura è un veicolo a motore con 4 ruote, destinato al trasporto di massimo 9 persone, compreso il conducente. waaw tata yaa may dégg
L'autovettura è un No, veicolo a sa motore sa con kii bi 4 sa ruote, destinato al micro bi nga trasporto tëj di quoi. massimo 9 persone, compreso il conducente. Sa micro bi nga tëj moo tax dégguma li ngay wax quoi. waaw yaa ngi koy doog a ubbi yaa ngi koy doog a ubbi ma ne boo paree rek ma kii ñu dem. Ibrahima Mamadou Mbaye no ñu waa ngi lay Tata ñu ñaanal dem. lu jig la L'autovettura è un jiga bi yomb veicolo a lool motore ci con yow 4 ruote, balaa yàgg nga destinato al jël benn trasporto di massimo waaye maa 9 lamb sa biiru persone, rakk dégg nga bu compreso nañ il kenn lamb ko man conducente. maa ko lamb man maa lamb sa biiru rakk de incha allah amiin amiin yow na moo la woo ko nag moo woo ma laa ngi woo ko baa dem déglul ma rek dama wooye Parce que jigéen dafa bëri ko quoi. wàññi. man kay na ma ko wàññi woon ba mu set. Bu ko laaj bu ko waxtaanee mu ne la. non laay waxtaanuma sax rek gaz bi moo kii quoi ma ne ko mu wàññi ko quoi. Ah. non non kan moo wax loolu noonu sax. Maanaam Ahmed ah Ahmed la. Cheikh Bamba waaw gaaw maa nga lay dégg. eggale nga jël ma damaa jàpp non man yow non man kay maa lay xaar pour yow nga départ nii quoi. man yow bañ na la yemal 15 ba léegi nga nekk ci di luux luux non man rek yem naa 15 man 15 laa yem de man maa ngi nii 15 sax naa sànq ba de moo tax ma. waaw léegi boo ma woowul nan laay xamee ne foofu nga yem non wax naa la ko xanaa yaa ma déggul dafa mel ne am ko doon jàmm santal quoi. ok moo tax mën a ma xaaraale ba ma pare mais man taxaw naa 15 nii quoi ñu dem. d'accord L'autovettura è un veicolo a motore con 4 ruote, destinato al trasporto di massimo 9 persone, compreso il conducente. Alaaji yaa ngi déglu. encore L'autovettura è un veicolo a motore con 4 ruote, destinato al trasporto di massimo 9 persone, compreso il conducente. L'autovettura. Il passaggio a livello è un cavalcavia ferroviario o tranviario. Passaggio a livello. Il passaggio a livello è un cavalcavia ferroviario o tranviario. Cavalcavia. also Il segnale raffigurato può essere preceduto dal preavviso di fermarsi e dare precedenza. Di fermarsi e dare presenza. Fermarsi, preavviso di fermarsi moo tax mu nekk fa su ko preavviso di dare presenza. boobu mën na nekk dëgg mais bii moom juumoon naa si mais man tamit quoi. si amul stop quoi mais man tamit juumoon naa si. Il segnale raffigurato indica una riduzione da 3 a 2 corsie. Indica una Il riduzione. segnale raffigurato indica una riduzione da 3 a 2 corsie. Da 3 o 2 corsie. si dañ ko wàññi ah ñett la woon ñu wàññi ko def ko ñaar ok dégg naa. Il segnale raffigurato è posto all'inizio di una galleria. vero Dégg naa. Il semaforo in figura impone ai motocicli di rallentare quando è acceso il triangolo giallo. falso Rallentare Il quando è semaforo acceso in il figura impone ai triangolo. motocicli di rallentare quando è acceso il triangolo giallo. Falso o vero? concerné wul motocycle yi Motocicli. véhicule public bi la concerné Si, la ligne publique quoi. Yooyu la concerné. noonu la concerné waaw mais moto ak oto yooyu ñoom seen yoon nekku si. non oto si la bokk mais moto yoonam nekku ci motocycle déggoo li ñu la wax fi muy nekk motocycle du fa def Du fa nekk. jaar Le luci rosse accese lampeggianti in figura obbligano ad arrestarsi a un passaggio a livello ferroviario con semibarriere. Obbligano. mooy jëleeti.
In presenza dell'isola di traffico rappresentata in figura il veicolo C deve svoltare a destra. C. Il veicolo C. In presenza dell'isola di traffico No, rappresentata B, in vero, figura no? il veicolo C deve svoltare a destra. Veicolo C Destra la deve wala svoltare a destra. No, parce que destra bii la ligne wala bi dafa continuer. sinistra la. Non, Non destra fu destra mu parce que nekk fii mooy destra quoi. foofu mooy destra moom false bi la foofu sinistra la waaw non. non moom destra la nekkee nii moom kon destra la lay jàddaat laaj bi loo question bi loolu la laaj quoi xam bi kii la Xaaral bi isola trafico Bamba bu xaaral. continue bi la. In presenza dell'isola di traffico rappresentata in figura il veicolo C deve svoltare a destra. ma defe ne rouge bi moo moom taxaw ci destra la destra nekk bi nii. moom fi mu taxaw sinistra la. non mais moom fu mu nekk nii moom destra la nekk moom bu jàddee destra la moom kii fu mu nekk kii moo ko féetee sinistra kon moom moo ko doon njëkk a dem bu doon bu dagg-dagg bi la quoi mais bii bokkut ak boobu bii isola trafico linea continuato bismillah. yow weera nga wax man false léegi defal weera ñu xool. c'est vrai parce que fii ligne bi dafa continuer moo dama la ko wax quoi yaa ngi si ligne bi ligne bi dafa continuer ok évidemment bokkut ak beneen bu dagg bi quoi bu nekkoon dafa def kii mu ne può svoltare destra wala bii mën na jaat bii mën na aw nii xaar bii boobu vero yooyu duñ ko mooy mën tere boobu ah ma ne yooyu mënuñu ko. non dafa mel ne keroog mën a yow ñu ñoos nekkoon doon kii de wala du mën a yow man maa jiw man am na ku ma nekkaloon fii waaw mën a yow la kay ligne continue bi ak ligne non continue bi ok kii questo vero però deve svoltare a destra parce que ligne bi daa continuer ligne bu continuer bi ak bu continuer rek nga koy xàmmee muy bii boobu rek nga koy xàmmee wee quoi d'accord boo gisee bu ligne bi continuer boo gisee ligne bi continuer mu wax loolu rek xamal ne vero perché questo fa così ah ecco andiamo. Il pannello integrativo raffigurato indica il divieto di transito alle macchine sgombraneve. falso. Il pannello integrativo raffigurato indica il divieto di transito alle macchine sgombraneve. Indica il divieto falso. Il segnale raffigurato indica l'obbligo di svoltare a destra. L'obbligo. Vero? In presenza del segnale raffigurato è necessario diminuire la distanza dal veicolo che ci precede, in caso di pioggia. Falso. In presenza del segnale raffigurato è necessario diminuire la distanza dal veicolo che ci precede, in caso di pioggia. Falso? Ancora aumentare. dafa waa distance de sécurité foo ci déggee diminuer falso la parce que kenn du ko diminuer day augmenter. Ok, dégg naa ko. Falso. Dafa war a aumentare. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada con banchina non praticabile. Con banchino non praticabile. Boo xamante ne mënut a kii quoi mënut utiliser wu non praticabile. Falso. Una banchina non praticabile una strada con una banchina non praticabile. Falso per te? Sì. È vero, perché moda non praticabile non praticabile maanaam boo xamante ne jubul nii quoi dafa xaw a comme nii rek quoi praticabile tamit day signifier comme lii bi strade déformate strade kii bi kenn mënu ko utiliser man dama ko déggee comme kenn mënu ko utiliser mooy loolu mbay wax démb alaaji nee na ko man lay wax quoi mu ne ko mbay mu ne alaaji yow sa élève bi moom léeg-léeg day jël demande bi yóbbu ko xelu boppam moo tax muy jub lu bëri waaw même nga wax ni day déglu non mais man tamit léeg-léeg damay dal dama koy jël yóbbee ko sama xelu bopp may dema non bul ko def noonu man nag damaa dégg mooy sama problème Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada con waaw banchina dëgg non la de loolu day xaw a kii quoi banchina non praticabile vero praticabile moo nekk tamit strada bu kii tamit dama xamatul questo segnale di preciso cosa significa vedi banchina pericoloso mu defaat banchina non praticabile comme pericoloso ba tey quoi
D'accord. suñu laajte démb bi Il pannello integrativo raffigurato indica una strada in discesa. Falso. falsissimo ok la risposta corretta è falsissimo Il pannello integrativo raffigurato indica la fascia oraria di apertura delle officine di soccorso stradale. Il pannello integrativo Ufficio raffigurato di indica la fascia soccorso oraria di apertura delle stradale. officine di soccorso stradale. ufficio di soccorso indica la fase oraria di apertura dell'officina di soccorso stradale. Falso. Officina di soccorso. Officina di soccorso. Officina falso di la. soccorso. parce que lii dafay wax ne heure yiñ fa yiñ fa maye day ànd ak panneau comme si dibeeto wala si. kii yooyu lay àndal. day ànd pas parce que instant bi day def ne dañuy liggéey heure bi ba heure bi dañuy liggéey. dañuy liggéey heure yi laboratoire yi boo ci gisee marta yi mooy heure yi ñuy liggéey. am na yoo xam ne festive bi lay bind. dëgg la donc bu waxee ay kiw extra dara falso. falso am na bu lay wax révisionné falso la moom tamit. waaw Bakke. Bakke yéen si 30 siamo all'ultimo quiz. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Vero. Obbligo. No. Baba. Mbake. Mbake. Yéen si signalé yéen si skede bi ba léegi. ñoom si skede ba tey kay sa waay. Skede bi yàgg na de La velocità deve essere particolare, moderare subito dopo incroci. Bii man maa ko juum kon da nga ko war a regolare prima non dopo. Non dopo, prima dell'incrocio deve regolare la velocità. No, puis man tamit dama ko yóbbu sama xel bopp ma xalaat ne boo jàddee xam da ngay daw ndànk ba pare pour nga avancer da nga war a régulare comme foofu laa ko jëlee quoi. Invece quando passa incrocio lan ngay da moderare la velocità. bu doon yow da ngay daw 4 quoi ba ñëw ba si croce bi da ngay wàññi def 2 quoi kon jaay yow ralentir nga quoi. wala du noonu. Bare waxuma loolu de bare. waaw. boo passé incrocio ba pare boo demee ba passé incrocio ba pare looy modéré. boo paree. mais boo demee ba passé incrocio bi lan ngay modéré te moo ma jaaxal. waa dëgg la de parce que yow instant bi dawatoo dara yow yaa ngi déparé 10 5 saa si jàpp si waa ngir yàlla waaw bi 70 kilomètres bi ñoom vero la autoterreni auto articolari auto artifici xam lan la Cari. waaw fermarsi e dare presente bi sa su ne falso la fermarsi dare precedenza può essere proceduto quando si dice dare precedenza è vero. Quando si dice fermarsi e dare precedenza è falso. Dëgg la. Sì. Perché questo dare precedenza ba sama yaay boobu bi ñëwee si saa si ma ne kii moom falso la kii dama rey buy bu gëdd parce que tamit man tamit dama yàgg fere gaare de fermarsi e dare precedenza mais bu defee stop daal stop fermarsi la e dare precedenza fii de vero la man dama juum mais xam naa ko mais bu defee stop bi moom fermarsi la e dare precedenza boobu vero la ok ak banaat jeex na de waaw bii yaa ngi gis la même chose quoi ci bi moo nekk nii continue bi boo ko te beneen bu fi ñëwoon sax moo naan la bii banchine sbandamento yaa ngi may gis waaw maa koy de strada con banchine non praticabile maanaam lu ñu mënatul utiliser rek capito praticabile loolu lay mën a la dara naqari boobu du man maa koy ki ngay yàqati non praticable bii praticabile dëgg la de léeg-léeg kay moom bu xasee bu dugg rek dugg na quoi boobu mat na alors andiamo léegi nga ne ko Mouhamed Moussa Ndiafou affaire bi ñeme ko daal di koy mbëkk ko ñaar mbëkk moom laa nekk da dugg na yéeg def tips léegi de mu naan ma maa ngi jàng ñëwal mbëkk ko kay mbëkk ko demal waxal neex a fi nekk affaire neex a fi nekk wóor na yàlla kii tàppet la neex a fi nekk xoola day tax nga gën a ñeme yoon bi non xoola da ngay gën a ñeme yoon bi maa la wax li nu mel mais moom muy jàng moom fu mu toll
si Bamba ñaari Ahmed laa yor benn bi mi ngi jéem mooy bii ba dem Sénégal nag moom jéemul dara moom jamaa yem. non damaa foog ne boobu dem Sénégal moom moo nekk ni di wax quoi. ah macha allah ñaar Mohamed moom. ñaari macha allah Mohamed nekk ci kër gi waaye mënu ma leen a jàngaloo moo tax maire bi di jéngu. waaw dëgg la mais dëgg la maire kay dina jéngu kay. ba dem bii sax moo tane de ndax mi ngi jéem mais ba dem Sénégal moom jéemul dara moom jamaa yem. non xoolal loolu rek baar moo Diomaye yem Diomaye mooy yàq réew mi. jéemul dara su ma ko waxee mu ne bu ma tuddee Diomaye waaye jéemul dara. ma ne ko Diomaye mooy yàq réew mi nu ko Pape Gueye ah Diomaye kay bàyyi na la ko. barki borom Touba tas na suñu réew mi njëriñ amuñu ko fi. non si gërëm Alaaji léegi nu mu fa demee ñu dem. man ma Sera Sarr waat na encore ba 9 rek. xam nga. defal lépp rek. defal lépp farki na defal 30 ma déglu après ma def 30. waaw ok. Tande daa mel daa dem de Tande dem na daa sonn. Tande mais Mbaye gis naa ko mu envoyé kii si groupe bi. avant la. Mbaye gis naa ko mu envoyé message si groupe bi de xaw ma lu mu wax nag. gis naa vocal am foofu quoi. daa soof du ko waxal lu mu wax. man Talibé Cheikh def na ma demande fii si TikTok bi lan moo tax nag moom nangul ñëw mën a dugg fii man moo ma jaaxal. mais gis naa moom Talibé Cheikh moom ñëw def ma demande quoi te moom mooy Talibé Cheikh si TikTok bi parce que moom la kay moom lañ ko fi wooye noonu. Il segnale raffigurato, lungo le autostrade, viene posto a distanza maggiore di 150 metri. Autostrada dama juum du autostrada waaye. du autostrada vai. L'uso degli indicatori di direzione non è necessario se si deve parcheggiare il veicolo spostandosi verso il margine destro. mais te yow envoyé waat nga ko si biir groupe bi. waaw mu ne. Talibé nee na daa dugg si groupe bi daa dugg si kii bi link bi nee daa dugg si live bi gisul dara léegi bu ne ko Fatou Kiné lay wax mais Fatou Kiné lay wax nee na ñu def si link ba Fatou Kiné Talibé yow lay waxal nee na ngay def si link Talibé daa xubba bàyyi ko foofu rek yow. non mais jàppale ko mu ñëw fii waaye jàppale ko mu ñëw fii. L'uso degli indicatori di direzione non è necessario se si deve parcheggiare il veicolo spostandosi verso il margine destro della carreggiata. non mais yow da nga koy woo nii saa yi ñaar ngeen duggandoo si TikTok bi yow te moom man def naa ko jël naa ko quoi moom instant bi normalement bu duggee war na gis suma live quoi xam na sànq boobu damaa demandé woon gisuma woon instant bi dafa mel moom mooy doog a demande sànq laa gis affaire am bi ba ma coupé nii pour di yéegaat ci laa gis mu demandé ma si laa koy doog a kii kon normalement bu duggaatee instant bi moom war na gis suma live quoi comme kii ma dëkkal nii moom tamit noonu la def quoi sànq daa dugg gisul dara mais bu ma coupé ma jël ko ma génn moom ba mu duggaatee dafa gisuma live bi quoi xam nga ma kon instant bi normalement moom bu duggee dina ko gis quoi léegi moom instant bi yow da ngay jëlaat link bi nga envoyé ko si groupe bi moom bu laalee rek dina dem intanto io vado avanti. L'uso degli indicatori di direzione non è necessario se si deve parcheggiare il veicolo spostandosi verso il margine destro della carreggiata. Di direzione non è necessario se vi deve parcheggiare il verso spostandosi verso il margine destro della carreggiata. Non è necessario se falso. Chi guida un'autovettura munito di autorizzazione ad esercitarsi alla guida, foglio rosa, non è obbligato ad utilizzare la cintura di sicurezza. Il segnale raffigurato indica la presenza di un passaggio a livello svoltando a destra. Indica la presenza di un passaggio a livello svoltando a destra. Kooku dëgg la parce que lii dala signifié ne muy foofu. In corrispondenza di incroci mais extraurbani yéen a ngi gis normal ah Tata la sosta. Ousmane yéen a ngi mu dem de. waaw ok kon ñu dem.
In corrispondenza di incroci extraurbani non è consentito effettuare la sosta. Incroci, non è consentito effettuare la sosta. È vero, perché incroci ora fa taxaw quoi. Il segnale raffigurato preannuncia di arrestarsi al prossimo incrocio e dare la precedenza a destra ed a sinistra. Adesso, destra e sinistra. È falso, deve dare devi dare la presenza a sinistra ma non a destra. Aspetta. Ah, ma E questo deve dare la precedenza. E questo deve dare la precedenza a destra. Sì. E come no? Ah, ñaar ñëpp nga war a jox kii ñu jàll. Sì, me preannuncia e devi arrestarsi al prossimo incrocio Sì. e dare la precedenza a destra e a sinistra. Sì, A vero, destra e a verissimo. sinistra. Vero. Sì, verissimo. In caso di foratura di un pneumatico, lo sterzo tira nella direzione della ruota forata. Sama laaj bi démb la ko la ma ko laajoon. In caso di foratura di un pneumatico, lo sterzo tira nella direzione della ruota Ah, forata. dëgg la kay. Ba démb ma naan lii lan la. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Un segnale di divieto falso. Obbligo. Si deve tenere una velocità regolata in funzione del tempo che abbiamo a disposizione. Non si deve tenere una velocità regolata in funzione del tempo che abbiamo di disposizione. Si deve tenere una velocità regolata che abbiamo a disposizione. È vero? Disposizione. È questo? Falso? Che abbiamo a disposizione. È Abbiamo a falso? disposizione. Non si deve tenere una velocità regolata. Moo tax ma jàpp ne vero man. Parce que già velocità regolata bi moo fregare. Del tempo, si temps nga nekk ci tali bi di daw di jël sa temps yow moomoo tali bay jël sa temps del tempo che abbiamo a disposizione. Yaa ngi sa position. Falso? Boo nekk ci posizione waroo deve tenere la velocità. Ok. Falso. Il pannello integrativo raffigurato indica di fare attenzione agli autocarri in transito, per la possibile perdita del carico trasportato. Questo? Il pannello integrativo raffigurato indica di fare attenzione agli autocarri in transito, per la possibile perdita del carico trasportato. Perdita falso. Il limite massimo di velocità per una macchina agricola gommata è di 40 km all'ora. Il limite massimo di velocità per una macchina agricola gommata è di 40 km all'ora. Vero. Vero? Sì. Limite massimo di velocità. Macchina agricola è massimo di velocità è 40. Vero? Sì. Gommato. Ah, vero? Sì. Gommato, vuoi un po' di qua? Gommato. Macchina agricola yu kii quoi. Am pneu mag ak yu ndaw. Durante la circolazione, gli autocarri con massa massima a pieno carico superiore a 3,5 tonnellate devono essere segnalati posteriormente con pannelli retroriflettenti in figura. Sopra. Yu ko ëpp vero. Boo ko ëppee sopra no. 3,5 tonnellate devono. Il segnale raffigurato preannuncia che la sosta e il parcheggio sono vietati nel senso della freccia. Sono vietati, ma che dici? Il segnale raffigurato preannuncia che la sosta e il parcheggio sono vietati nel senso della freccia. Vietati, falso. È consentito. Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo. Obbligo, non pericolo. Se un ferito della strada si è ustionato, bisogna sempre togliere le parti dei vestiti che sono rimaste attaccate alla pelle. Se un ferito della strada si è ustionato, bisogna sempre togliere le parti dei vestiti che sono rimaste attaccate alla pelle. È falso. Dopo che Il deve segnale raffigurato preavvisa un'area di sosta. Me ne ko? Lobo deve dire che loolu bu dee Boo dindee yére bi quoi. Bisogna sempre waaw boo ko defee togliere loolu
da koy rey. dei vestiti sono rimasti attaccati alla pelle. Guarda, non koy gaañ se dai bu ko duggee wala leneen dina gaañoo. Dai. Il segnale raffigurato preavvisa un'area di sosta a destra. Falso. È una provvisa di strada urbana. In presenza del segnale raffigurato è consentito marciare alla velocità di 40 km all'ora. Consentito, è vero. Il segnale Mais raffigurato guru è bañ il ñoo fa divieto di nekk maa ngi sosta gis seen per i message di veicoli ñëw a sama beneen servizio di téléphone bi. invalidi ed indica il più vicino parcheggio. Mbay ak keneen ki. Il segnale raffigurato è un divieto di sosta per i veicoli al servizio di invalidi ed indica il più vicino parcheggio. Divieto di sosta per i veicoli al servizio di invalidi che indicano il più vicino parcheggio. Il veicolo al servizio di invalidi. È vero. È un divieto di sosta per i veicoli al servizio di invalidi. Ah, falso. Invalidi mooy kii quoi. Xam nu koy waxee sax. Handicapé. Invalide mooy ñooñu la wax démb quoi te naan ñoom amuñu war ñu topp loi bi. Le cinture di sicurezza hanno lo scopo di limitare i danni al conducente e ai passeggeri in caso di incidente stradale. Le cinture di sicurezza hanno lo scopo di limitare i danni al conducente e ai passeggeri in caso di incidente stradale. Il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura consente di proseguire diritto ai veicoli che arrivano dalla sua sinistra. Consente di proseguire diritto. Bamba. È vero. Mbacke. Taalibe moo bëgg du ñëw rek taalibe daa bëgg du ñëw bàyyi ko foofu mu nekk foofu di jéem a kii di jaxase naan ay bàyyi ko foofu ci dem. Bana un problema ñu dem. Il segnale raffigurato preannuncia che non è consentito proseguire diritto o svoltare a sinistra. Diritto, sinistra, quindi vero. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli è dovuto per la maggior parte ai gas di scarico, generati dalla combustione all'interno del motore. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli è dovuto per la maggior parte ai gas di scarico, generati dalla combustione all'interno del motore. Generati alla combustione all'interno del motore. Una maggiore parte. È vero. Parce que moteur bi mooy tàng quoi. Bu kiiwee mën na def gaar kii yeeg yooyu noonu. Quando, in un centro abitato, il conducente di un veicolo si imbatte in un corteo, deve accertarsi, prima di passare, che esso sia transitato completamente. Quando, in un centro abitato, il conducente di un veicolo si imbatte in un corteo, deve accertarsi, prima di passare, che esso sia transitato completamente. Corteo deve accettarsi prima di passare. Vero. Waaw Bamba. Mbacke maanaam ma expliqué ne balaa nga. Comme déggoo leen son bi. Bamba. waaw maa leen dégg. waaw maa leen dégg de. son bi waaw yéen a ma dégg. daa baroon quoi moo tax. daa bar. di lay dégg. mais ban son moo bar son téléphone bi. sama son wala son bi ma def téléphone bi bu def quiz bi. son bi nga def kii bi si nekkul live bi. bii. In un centro abitato, il conducente di un veicolo si imbatte in un corteo, deve accertarsi, prima di passare, che esso sia transitato completamente. Okay. Vero, sì, vai bene, Il segnale raffigurato consente solo di proseguire diritto. Consente solo, falso, non solo. Il segnale raffigurato preavvisa confine di Stato con un paese che fa parte dell'Unione Europea. Il segnale raffigurato preavvisa confine di Stato con un paese che fa...
Sono ammessi a circolare su autostrade e strade extraurbane principali i ciclomotori che sviluppano una velocità di almeno 50 km all'ora. Sono ammessi a circolare su autostrade e strade extraurbane principali i ciclomotori che sviluppano una velocità di almeno 50 km all'ora. Sono ammessi a circolare su autostrade. No, falso, ni ora ni hodam. 50 km. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli può dipendere da un funzionamento irregolare del motore. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli può dipendere da un funzionamento irregolare del motore. Dell'aria prodotto dai veicoli può dipendere da un irregolare dei motori. È vero, la buona, non lo faccio. Perché motori, sì. In presenza del segnale raffigurato è consigliabile evitare lunghe soste nel tratto di strada interessato dal pericolo. In presenza del segnale raffigurato è consigliabile evitare lunghe soste nel tratto di strada interessato dal pericolo. Evitare lunghe soste dal tratto. Vero. Vero. Parce que fii soo ko wóorul boo fa taxawee quoi. Ndegam defal ne loolu lii rek kon wóorul quoi. Nel caso di collisione o di tamponamento, i paraurti sporgenti e rafforzati, bull bars, rendono i fuoristrada meno pericolosi per gli altri veicoli. Nel caso di collisione o di tamponamento, i paraurti sporgenti e Baat bi saa yu ko rafforzati, gisee Fatou bull dégg bars, Baba. rendono i fuoristrada meno Ban baat la pericolosi per gli altri collisione. veicoli. baat bu naqari bu wax léegi lee baat bu naqari bu mu wax léegi lee. delluwaat ko. mooy ban. Nel caso di collisione o di tamponamento, i paraurti sporgenti e rafforzati, bull bars, rendono i Bull bars. fuoristrada meno pericolosi per gli altri veicoli. Ah, fuori Dai, vai, strada passala. no. bul baar saa Mooy yu ko gisee bull bars. bul baar ko. Sai che deghe passala. Bull bars. Siamo all'ultima domanda. Quando il veicolo percorre una curva è assoggettato ad una forza che tende a spostarlo verso l'interno. Non è? Quando il veicolo Baba, percorre gis una bu curva baax è de. assoggettato ad una forza che tende a Ah, ok, spostarlo man maa verso kii pour l'interno. doon dégluwaale. Quando il veicolo percorre una curva è assoggettato ad una forza che tende a spostarlo verso l'interno. Falso. Forza che tende a spostarlo verso l'interno. Falso, parce que Falso. dafa dem normal quoi. Interno mooy comme bi mu ne Interno mooy. mu ne interno mooy biir mooy lan? mu ne comme mooy biir. Waaw interne mooy biir. lii yow booy daw si courbe waaw tapote leen Mooy- live bi mooy- tapote leen live bi. Non tapote leen live bi. waaw maa lay dégg nga ne interne mooy si biir quoi mais si courbe la waaw wax léegi nag quoi yow fekkee courbe ne dafa war a taxee booy daw pile booy daw courbe booy daw doole booy dawee doole yow sa oto bi day daanu yow si biti tali bi nga jëm doo jëm si biir tali bi kii ne dafa wax ne booy daw si Ok. courbe booy daw welo ci taa booy kii bi da ngay sa oto bi si biir la jëm si biir da ngay gën a dugg si biir tali bi doo gën a dugg si biir tali bi da lay sànni si biti externo mooy vero waaye interno falso la externe mooy vero mooy si biti quoi. waaw si biti nga jëm waaw Waaw, booy daw day courbe fekk di da daw ngeen di dawee velocità bu baax booy daanu booy kii sa oto bi si biti la jëm assoggettato ad una forza che attendere spostare verso l'interno falso hai fatto 4 errori Externe interne ko 4 erreurs laa def ban ak ban laa yaaxu première bii nekkul Te kii laa- autostrada kii- no farki ne ñool nga dem Perché ne dafal demande jël la bu njëkk dama del dawal waaye tempo di si deve tenere una velocità regolata in funzione del tempo che abbiamo in disposizione falso non è vero. Waaw ñooñu la koy ñaareel ko
Niente il segnale raffigurato. Il segnale raffigurato è un divieto di sosta per i veicoli al servizio di invalidi ed indica il più vicino parcheggio. Ma che dici? Questo è falso. Divieto di sosta È falso. per veicoli di valide. Veicoli di valide che valide che ko tere ko sosta fa? Waaw moom laa wax quoi moo tax ma ne falso quoi parce Falso, que moom sì. kenn terewu ko quoi. Sì, falso, sì. Dama? Yeah. Ak bi motore ñooy waral inquinamento. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli può dipendere da un funzionamento irregolare del motore. Vero. Léegi man naka laay def pour ñëw rek duggaat sans man ma génn fekk kiiwaat wala foog ma génn ba dama fekk jëlaat affaire xala yi. bay xala non xala tawal wala test la ngay bës test bi waaw bësal test la mu Bamba daal Mbaake. bësal waaw noo yow yaay dem de. bësal noo baba bësal noo yokkal kii. si léegi far kene demal tan faru Ne far gën a demam. È vietato Dama. utilizzare un autoveicolo sulle Dai, te strade c'è un micro, pubbliche babbo. quando non sia con sé la ricevuta te yow di si micro avvenuto te ngay pagamento déglu della boo tassa di déggulee loo possesso. xam rek neel hey. non de non baba de baba lu koy bàyyi bu def Hein? cuisine bu pare ñu doog a ba ne da ngay bàyyi ba pare ñu doog a cuisine corriger. boppam si Comme man ni ma def quoi. tegal na le perché questo qui il faut nga wàññi sa boobu tuuti pour mu mën a dégg. waaw waaw. È vietato utilizzare un autoveicolo sulle strade pubbliche quando non sia con sé la ricevuta di avvenuto pagamento della tassa di possesso. Falso. È vietato utilizzare un autoveicolo Falso. sulle strade pubbliche. Percorrendo un lungo tunnel o traforo, in caso di incendio, bisogna attenersi alle istruzioni vocali del personale di servizio o dei vigili del fuoco, per evitare di incamminarsi nella direzione sbagliata. Ancora. Percorrendo un lungo tunnel o traforo, in caso di incendio, bisogna attenersi alle istruzioni vocali del personale di servizio o dei vigili del fuoco, per evitare di incamminarsi nella direzione sbagliata. Vero. Il segnale raffigurato indica strada sbruciolevole per ghiaccio, in caso di bassa temperatura. Il segnale raffigurato indica strada sbruciolevole per ghiaccio, in caso di bassa temperatura. Vero. In caso di bassa temperatura. Non Se lo un so. veicolo è dotato di airbag, non vi è l'obbligo di indossare le cinture di sicurezza durante la marcia. Falso. Se un veicolo è dotato di airbag, non vi è l'obbligo di indossare le cinture di sicurezza durante la marcia. L'ABS consente di utilizzare la massima forza aderente, in frenata. Ancora. L'ABS consente di utilizzare la massima forza aderente, in frenata. Consente Falso. di utilizzare. Secondo me è falso. Consente. Ma è falso. Airbag. Ok. Se un infortunato della strada ha riportato fratture agli ma arti, depende se bisogna avevo fatto. bloccarglieli. L'ABS Ma siamo consente là, di non me la utilizzare diembolo? la massima forza aderente, in frenata. Consente di Di- a- utilizzare non di du benn falso falso la. di massima forza. Di falso no? Bamba bi nga amoon ak bii du benn. Du benn. non Ah, yow mais- sa bos dafa amoon roote ci suuf. Non me ne chiede notte. xaaral noonu di jeex. baba yow sa horario Ok. bokkuñ de waaw yow man ñaar téléphone laa Baba. lii note bii de note mais application yi bokkuñu quoi. Bi Muslim Ah, Pro ok. la bi Quran la quoi. El Hadj El Hadj waaw boobu falso la Waaw. de ah. ban falso la lii nii. baba
day bàyyi ba noonu gi pare ñu koy doog a continuer. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaaji mu ne ndax bii falso la forza drenata infrenata mais l'ABS bi consente wala dem laaju moom loolu question ma démb xam nga dafa am boo xam ne dafay may doole sa roue yi bii mu ne dafay bii day may doole sa frein defe naa ne bu roue bi mooy véro mais bii falso la loolu laa jàpp ana élage professeur dove sei? Dai, va bene, andiamo. Professor dove sei? E questo è vero? È vero? È vero? Sì. Okay. Se un infortunato della strada ha riportato fratture agli arti, bisogna bloccarglieli senza procedere ad altre manovre. Ah? L'ABS. Allora, l'ordine. Signor, mi sai giù consentito vero? Sai giù consentito vero? Ah, ok. Consente. So, domani mi sai giù consentito vero? Ok. L'ABS, da bu amee l'ABS. Waaw. benn affaire kii la si oto bi lay nekk am charge matériel la bu lekk bi bu am si oto bi bu amee si oto bi sa frein day jàpp. ba frein sa frein day jàpp. dina mën a constater di utilizzare la massima forza di aderenza. Ok. Forza aderenza mooy oto bi day gën a mën a toog. D'accord. day am doole. di freinaat booy frein day taxaw let. bu amee sa oto bi day jàppale quoi booy freiner. Ok. Se un infortunato della strada ha riportato fratture agli arti, bisogna bloccarglieli senza procedere ad altre manovre. Vero. Se un infortunato della strada ha riportato fratture agli arti, bisogna bloccarglieli senza procedere ad altre manovre. Vero? Sì. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità è possibile lasciare il veicolo in sosta sulle strade pubbliche. Falso. Quando l'assicurazione per il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si ha la precedenza sui veicoli provenienti da sinistra. Non è? Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si ha la precedenza sui veicoli provenienti da sinistra. Ah, ok. mu ne yu jóge si càmmoñ bi mu ne yow fii yow yaa am président si ñuy génnee si càmmoñ bi. loolu dëgg la. waaw dëgg la. Il segnale raffigurato indica la fine del diritto di precedenza anche sulle strade urbane. Anche sulle strade urbane. bu mën a nekk rek bu fa nekkee fii nii. waaw bu fa nekkee rek moom jeex na moom fu mu ko fekkee. Il segnale raffigurato richiede di rallentare e all'occorrenza di arrestarsi se gli animali attraversano Rallentare. improvvisamente la strada. Vero. Il limite massimo di velocità su strade extraurbane secondarie è di 100 km all'ora per le autovetture. 100 autovetture. 100 la wax de Il autovetture. limite massimo di velocità su strade extraurbane secondarie è di 100 km all'ora per le autovetture. Falso. Il limite 90 a massimo di 110 velocità la. su strade extraurbane secondarie è di 100 km all'ora Secondaria, per le 90 la. autovetture. Secondaria 90 la che? Sì, falso. Con falso. Il marciapiede è una parte della strada, al di fuori della carreggiata, destinata alla circolazione dei pedoni. Il marciapiede è una parte della strada, al di fuori della carreggiata, destinata alla circolazione dei pedoni. Marciapiedi pedoni. Vero. Nell'intersezione di figura il veicolo D transita prima del veicolo B. xaaral ma zoom ko. Nell'intersezione di figura il veicolo D transita prima del veicolo Bamba zoomal ma ko parce que aw ma mooy moom laa lay defal nii.
Xaaral. Mais moom 2 secondes. yaa ngi koy gis ah. mais moom question bi lu mu wax sax moom. Nell'intersezione di figura il veicolo D transita prima del veicolo B. non nee na ndax dee mooy njëkk jàll bii ana dee mu ngi nii bii mu ngi nii dee mooy njëkk jàll bii. léegi danga may wax couleur yi rek parce que mënu ma ko gis bu baax. waaw bulo la ak noir bulo bi mooy. daxawal nànk bulo bi mooy ban. bulo bi mooy ban mooy tee. waaw. mooy tee noir bi mooy di. zone bi mooy bii rouge bi mooy R. di ak R ñoo taxaloo di mu nekk ni R léegi lan la wax moom lan. mu ne ndax demande bi mu ne la di transito primo del veicolo B maanaam D mu ñuul mi moom mooy njëkk jàll B bu zone mi. c'est falso. kon kooku waxul dëgg. baaw de ma lay. waxul dëgg. mais kooku leneen la wax. kooku leneen la wax. yaay booy ko wax dëgg na nag kii leneen la wax daf ñoo bëgg a réeral du dëgg. waaw nañ avancé. La posizione di profilo del vigile con le braccia aperte come in figura, per le correnti di traffico che scorrono parallele alle sue braccia equivale alla luce rossa del semaforo. mu ne. La posizione di profilo del vigile con le braccia aperte come in figura, per le correnti di traffico che scorrono parallele alle sue braccia equivale alla luce rossa del semaforo. pour ñoom du nekk rouge. La posizione di profilo del vigile con le braccia aperte come in figura, per le correnti di traffico che scorrono parallele alle sue braccia equivale alla luce rossa del semaforo. nee na maanaam fi loxo mi nekk quoi ñu ñëw foofu noonu loolu lay nekk sémaphore bu rouge si ñoom quoi. seconde mais falso. non ñooñu sax daru nekk sémaphore parce que ñooñu ñoo war a ñëw rek ñim jàkkaarloo kay ñoom ñoo war a taxaw. in figura per la corrente di traffico. Semaforo verde. verde lay nekk. verde ñoom verde la si ñoom quoi. yaa ngi gis che scorrono parallele alle sue braccia maanaam loxo mi fu mu jubal ñooñu noonu day nekk luce rosso è falso questo. ok ñooñu verte la quoi du rouge. kon ma def ban. ah. ma def ban falso kay wax naa ko bu yàgg. ok ok ñu dem. La distanza di sicurezza è commisurata anche al numero di corsie della strada. falso. La distanza di sicurezza è commisurata anche al numero di corsie bu way della tuuti balaa strada. temps bi jeex. ma dem. waaw Il falso. segnale Battaglia raffigurato preavvisa di svoltare a sinistra per raggiungere l'autostrada Roma-L'Aquila. vero. waaw. sinistra. per raggiungere. Vero? Ba sa vero bu daal. Sì. Lo spazio di frenatura diventa 16 volte maggiore se la velocità si quadruplica. vero. Vero? È consentito circolare sulle corsie per la sosta di emergenza delle autostrade e strade extraurbane principali per arrestarsi per avaria del veicolo. Ancora? Per avaria. È consentito circolare sulle corsie per la sosta di emergenza delle autostrade e strade extraurbane principali per arrestarsi per avaria del veicolo. Avaria mooy alaaji mooy lan mooy problème non mooy avaria mooy lu am problème. waaw so oto bi am problème so oto bi amee problème waaw. bu amee problème mu ne mën nga fa taxaw. waaw. corsie di emergenza. vero. waaw mooy avaria la wax quoi avaria waxul route avaria. ok. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli a motore può diminuire se si accelera con il cambio in folle. Inquinamento. Falso? Il bordo del marciapiede dipinto come in figura indica una strada con diritto di precedenza. falso. Il bordo del Falso. marciapiede in presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di autovetture alimentate a metano. È consentito il transito. Autovetture alimentate. non waxul loolu. oto bi No, fi jaaree consentito il bu transit autovettura xam nga kii auto normale la kii véhicule la mais autovettura mooy nëpp aussi la wax moom quoi alimentate a metano ñooñu mën neen fi jàll parce que autovettura yow boo amee métano sa yoon nekkul si kii yow nga si nekk vero métano mën fi jaar. yow nga nekk métano yow nga nekk gaz sa yoon nekkul si kii mën kii nga yow fi parce jaar que lii bul pour yor nga gaz pour nga yeb lu gaaw a tàkk la ñuy bañ. waaw kay
moo tax ma taxawaat man tamit laaj balaa mu ma nax sax man tamit ma xoolaale ko autovettura la wax quoi Ok. consentito è vero Vero, sì. È sempre vietato effettuare la manovra di sorpasso a destra. è sempre Falso. sorpasso a destra è sempre Aspetta. du sempre da Du è sempre sempre no. vietato effettuare la manovra di sorpasso a destra boo Falso. amee il kii nu nga ko waxatee sax seen affaire boobu noonu nu mu tuddati boo amee passage selvagente bi pour autobus bi waaw wàcce nit wala dara mën nga koo kii mu ngoog surpassé à boobu laa destra bëgg wax falso. boobu laa bëgg quindi falso La barriera raffigurata segnala una curva pericolosa. Falso. curva pericolosa Qualora, in situazione di emergenza, il conducente traini con il suo veicolo un altro veicolo senza rispettare le prescrizioni relative alla solidità del collegamento è punito con la sottrazione di 2 punti dalla patente. mu ne Qualora, in situazione di emergenza, il conducente traini con il suo veicolo un altro veicolo senza rispettare le prescrizioni relative alla solidità del collegamento è punito con la sottrazione di 2 punti dalla patente. mu ne boo yoree sa oto di Vero. xëcc beneen oto quoi yaa ngi daw risque te respecté wu loi biñ ci kii mën na yaa ngi correre risque boo xamante ne mën nañ sa patente mën nañ si nangu ñaar point quoi Man de vero laa ko def. ah man tamit vero laa ko def parce que jànguma ko bu doon man dama naan la vero booy xëcc la wax quoi ñu dem Fuori dai centri abitati, i conducenti devono spegnere i proiettori di profondità procedendo con quelli anabaglianti, quando seguono un veicolo a breve distanza. mu ne Falso. Fuori dai centri abitati, Falso. i conducenti ah xam nga man de dox bi comprendre ma ko quoi Fuori fuori. dai centri abitati, i conducenti devono spegnere i proiettori di profondità procedendo con quelli anabaglianti, quando seguono un veicolo a breve distanza. ah vero abbaglianti kay mais non anabaglianti quando si ñu dem sì dopo La ci torniamo fermata di indietro breve durata è consentita anche in curva. la fermata Falso. Falso. consistita falso kenn mayuñu ko fa Se ad un infortunato della strada è entrato un corpo estraneo in un occhio, bisogna massaggiargli delicatamente la palpebre per favorire la lacrimazione. Falso. Il segnale bene raffigurato indica la fine del limite massimo di velocità. Falso. Il Minimum segnale la. raffigurato Limite. indica la fine del limite massimo di Limite la velocità. limite Minimum la du massimo maximum. minimo Falso la. con falso Minimum la. Sì. Il veicolo S, muovendosi in retromarcia per immettersi nella circolazione, deve fare attenzione agli eventuali pedoni in transito dietro di esso e dar loro la precedenza. Vero. ah ñoo ngi si l'ultima domanda Se un autotreno intende svoltare a destra in una strada stretta, i conducenti dei veicoli che seguono devono sorpassarlo appena aziona l'indicatore di direzione. mu ne Falso. se un autotreno intende svoltare a destra in questa strada stretta conducenti dei veicoli che seguono devono sorpassarlo appena aziona indicatore di direzione Seconda me falso. autotreno aspetta che svoltano a destra in questa strada indicato di direzione boh per me è falso ñu pare ñu dem bismillah Waaw. sì minchia brava Quanto hai sbagliato? benn nga fi yàq benn Mooy ban? waaw benn la ban la si dove Est-ce que du l'ultimo bi? Non lo so. wow 25 Fuori dai centri abitati, i Ma conducenti abbiamo devono tagliato la- spegnere il i cabino, proiettori no? di profondità procedendo con quelli anabaglianti, Mhm. quando seguono un Abbaglianti. veicolo a breve distanza. parce que kii dafa waroon nekk abbagliante xam yow da nga ko war a taal quoi anabagliante yow da nga ko war a taal abbagliante yi kay nga war a fay moo tax ma xawoon ma jaaxal quoi parce que demande manque de Devono doom musuma ko am spegnere i quoi proiettori di profondità Ah. procedendo con Ma quelli damay ci kër ga bu naree ñaaw anabaglianti, yàlla quando mel nii. seguono un veicolo a breve distanza. waaw waaw amin waay amin waay amin waay waay ñaanal ma ko waay Ah, bu naree ñaaw yàlla nañ ko defee bu nii. naree ñaaw kay moom yàlla mel ni wër na bàmba ji moom bilaay wallaay Eh, si. non bii benn Léegi nag kese maa la ngi wax solo parce que wuñu damay àggale reer bi.
waa baax na un problème mais man tam dama war a waat nii jul timis ak gée après que la ñuy ok duggaat ci kanam inshallah quoi. d'accord waaw Dopo più tardi jërëjëf entriamo un attimo verso le 9 merci 9 e mezzo così. Baax ok na si kanam ciao jaajëf. Dopo tanto buñ commencé rek dinaa ko dugal nii moom Mohamed inshallah. waaw dinañ ko Jërëjëf dégg jërëjëf. Bravo però, sono solo un'ora. Ah Ousmane Thioye muy ñëwaat nii. waa professeur mais sa élèves yi benn heure la fi def ah. Man moom ñeent laa yaa xawma la ñeent rek. Baba sa waay ak sama jàmbaar jàpp ko fu neex naan waaw rek waaw ah. benn heure la dem. benn heure la def. mooy ba mu laajee ne il fuori centro abitati maanaam booy daw quoi da nga war a fay sa lampe ana baliyaat. bu fekkee dugaatal si kii bi. wala fu boo ma koy demee duggee da nga ko gis damal tuuti. maa ngi yéeg historique bi. historique bi waaw mu ngi noonu bu mujj bi. lii nii mooy kuy si bu mujj bi rek. bu mujjee def waaw boobu la. bii nii da ngay def abri bindal abri waaw mu ngi noonu waaw boobu la def. benn 25 la yaa xam mooy nii. Fuori dai centri abitati, i conducenti devono spegnere i proiettori di profondità procedendo con quelli anabaglianti, quando seguono un veicolo a breve distanza. Fuori dai centri abitati, i conducenti devono spegnere i proiettori di profondità procedendo con quelli anabaglianti, quando seguono un veicolo a breve distanza. E questo è vero, sì. Pure yow da ngay wax ne yow profondità mooy si profondità comme bu fekkee yow da nga taal sa kii sa abaliyante bi nga dajee oto. Nga dajee oto da nga war a fay sa abaliyante nga taal sa abaliyante capito nga continuer sa abaliyante bi xam nga loolu wax. da nga war a fay profondità mooy abaliyante. profondità mooy lampe bu leer bi profondità mooy abaliyante. mooy abaliyante. bu dee yow da ngaa daw ci forêt de ci habitat ngay daw fu lëndëm ngay daw fu lëndëm mu ne def expérience profondità bi waaw profondità profondità waaw procedere con quelle anabagliate mooy bu leerul bi boo xam ne leeru bopp daal de quando seguono o veicoli breve distanza protettori mooy bu leerul bi profondità mooy bu leer bi protettori profondità procedendo bu ne ko nga taal anabagliate bi daal nga fay abagliate bi lu lay wax fii quoi. dégg naa ko maanaam da nga war a fay abagliante bi taal da nga war a fay abagliante bi nga taal beneen bi quoi. waaw boo dee oto fekk. parce que abagliante bi yow waroo abagliante bi boo ko taalee boo jàkkaarloo oto bi moom du gis muy jaar. boo bëggee benn jant bi yow jant bi bu génne bu dee jamee yow doo gis fooy jaar quoi. kon fii la ñuy xoolee suñu erreur yi quoi xam application bi man dama ko comprendre. waaw foo leen koy xoolee quoi. Bon yi nga def yëpp moo nekk foofu yi nga def yëpp foo la nekk. yi ma def yëpp moo nekk nii quoi. yi nga def yëpp boo bëggee xool fii nga koy xoolee. ok mooy isru ci xawma bépp kuy si boo def rek bu ngi foofu. bépp bu ma def rek mooy foofu su ma duggaatee foofu rek dinaa fa fekk yu baax ak yu baaxul. waaw yi nga defoon yëpp rek koy fekkaat foofu. ok dégg naa la un problème. voilà yow xaaral man damaa war a dem julli timis ak gée balaa moo gën a guddi. après ñu continuer man moom waaw baax daw naa julli yu yaa ngi wër. non man kay gis naa loolu moo tax ma ne xam nga man dem julli ji. waaw ma dem profité julli waale tegaale benn 500 mbay mu demaale tuuti. waaw. ñu sësaloo di jonjoo amul si kenn kuy sori moromam mu daal ne ñaari ñii de. maa ngi ñëwaat léegi quoi. bay baabu bi muy waay jaare. daal di yëkkati loxoom. waaw mais.
sant ko ak ngir xër ci moom ngir bëgg ko ba gisatul dara waaw baax na dama fàttali kon waaw man moom fii rek laa féetee quoi xam nga ne fii daal laa féetee quoi waaw te moom bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo ñu mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu ñu mësee teg bu nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee ñu ko ñaan buñ dégg ñu di ko faral di fàttaliku dee mu ne fa ngeen ko teg ñu ko waaye buñ ko nee kooku day ci xelam jóg ci lan lañ mu ne waa jàng boobu loolu dee day tàmm nañ ko ba duutuñu tiital liñ ca jaaree ba tax waaw ci yaram boo leen pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yàq wala ñukk wala pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit bu tollul foofa lu ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk balaa nag mboolem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara ñu ko dégg ci àddina lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dégg ngir sa bopp bu yemoon ci loolu rek loolu ne nit ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba di jëm gi nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te doo ci dellu si malaaka mi ñuy jàkkaar lool ñu rocc ruux bi aw loolu jàkk rek nit ki dina ci tàngi joo xam ne bu tee doon ñaar wala ñett yoon foofu yoo xam ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo fi jógee dootoo doon nit moo jommee te jinne bi gisee malaayika doom nit rawatina nag malaayika bi nga xam ne dañ ko wax ngir mbugal lu waaje bëgg na raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo bu génn àdduna ñu jàngloo ko melo yi jëf yu ñaaw yi nag ñu meloo malaayika bi rek jëf yu ñaaw yow gën a rek jëf yu mu defoon yëpp day teew ci kanam dox diggante mag leeru yàlla dox diggante lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli fooy daal di tàkk ñu ne boo dëkkoon ci bépp xamoon béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoo ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk na ak ci yow xam ne ak tiis nga génn àddina ko raw àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp ñu ko say bët say nopp say cër lépp nekk àddina li nga amoon lépp nekk nga di tàggoo yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën koo gis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem bi moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem lépp jël ci suuf moom yéen xam ne ko nit ci li mu gën a amee bànneex ci adduna li mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy kiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam lu fa nekk lu mu doon nga ne loolu day lu doy day waar mu des li nekk sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël muy dox si diggante yërmande yàlla ak leer
ak yërmande Kar ñu toppate laay bi waaye toppate laay bi ñu toppate laay bi bëri yëg xam ngeen ne ci yenn juróom-ñetti kilo ci yenn Fatou naka mu yaa si jaaw sto bene grazie e tu tutto bene e lui è occupato io non sono sopra vai tap per favore e lui arriva dopo grazie Fatou grazie yaa ngi toppatoo live merci beaucoup ok ah fate schermo per favore e lui arriva dopo waaye lépp tiis lépp naqar lépp coono lépp métti boo xam ne àjjanaa ca tegu du métti du coono du naqar damaa bëgg wax boo xam ne ni tamit ci lay muy génne la muy faatoo dana fàkk bépp xew bu mas a am bépp teraanga bu mas a am dana rëcc lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëcc lépp lu mu bëggoon ci àdduna dana rëcc lépp lu rafetoon mu jàng moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay li mu gënoon a bëgg lay gën a si li mu gënoon a bëgg gën a si keroog di gën a day jàlloog lalam bu rafet bi xam ne du ci tëdd ci mukk jàlloog néegam bu rafet bi xam ne du ci daf ko fii woon gannaaw dem biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day fàttoon ñoom ba faaw lépp lay wax bu keroogee lépp muy defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëw ci yeneen li ñëw di gën a metti ci di njëkk si doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi bu njëkk ci bàmmeel dara ngeen ne moom dara lu mel ne moom ko ci xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari fi moo mën a jaar nañ ci jaare doomu aadama bu nekk reer lamb lalam ko si ne nelaw waaw ko si bàmmeel nga lamb sa gannaaw dajul ko bàmmeel la lekk daal di daal di ko wax naan daal di ñu nga def lépp lañu seet ñu leen gis nga jaar fii bu ne aw ma sa baaraam bi mooy tax ma aw ma daa nga ne aw ma këyit ñu ñëw sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind ko nga daal sa roo bi génnee lépp da nga ko bind lu wax mbirum bàmmeel yàlla ñu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbirum bàmmeel yàlla ci yàlla musal jàmm loolu moom dara jël ko dara àddina jël ko dara amul dara lu ko jar bàkkaar nag li nga xam ne mooy saafara li nga xam ne ku lekk ko ten dee li nga xam ne poset noonu lay xëcc dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar mu doon ak xeetu mbugal yi ñuy xëcc du dañ loo tax ne ki kon li koy taxaw ci fii la koy sabab loo pexe yu bari nit am pexe yu te xaalis pexe yu muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub léegi bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci bërëb yoo xam ne moo fay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yu texee di la
jotaay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo si ëllëg nga wattandi ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama dañu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a dig ngir mucc ëllëg ñu ko rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax ñu la wut xaalis jarat ñu la wut jàmm jarat bu la ko dig jaralee nga dëgg mu te yar boppam de ndax àddina bis nekk du tooy la lépp loolu bis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saasi la ko lor bu liggéey da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga taw soo séenee gaay nga taw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safara boo ci dugal sa loxo bu kër gi tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram bi nga war a watoo sa roo bi nga xam ne mooy yëpp texee bi ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla wax bu nekk di ko fàttaliku di jëkkalu di tuub tey di lu sa xel te bañ a waru bañ a sàggal ok na dina am njëriñ lu ko waxe woon rek bërëb bi texe yi te muy bërëb bi turu yàlla yi bërëb bi waar yi bërëb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare ñu lay waar jàkka yi jàng alquran yëpp xoolal ñu koy faral di waxee toujours rek dafa bëri yi ngay sol day léeg-léeg day ñu aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo ko الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله في عند عليه الصلاة والسلام am ku wax am talab waxtaan nañ ko jaay wax naa ci lu bari بسم الله الرحمن الرحيم sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naa ko xangala moom xangala ci boppam mooy wax naa ko xangala xangala daal naa fekk la بسم الله te ko déedéet du la naa fekk lu tax bi la naa fekk la mu ma doo gis ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare damay mel ne maa ngi jàngloo ak gën a jàngloo ci safara ak ara si si wax koo xam ne dégg naa fi dem ci kër bi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaale ko képp dellu melaat feneen ko laajoon ci naa ko te laajoon alayhi salaatu alayhi ridwanullahi fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu fi saasi waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam toog bu ñu ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Hamdala ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoon te malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek di ko bari si jotaayoo man di yàgg bari lu mel noonu bu yàggee baax Hamdala moom mucc na topp loolu ba di saafoonte malaayika yi Imraan ibn Husayn dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nattu day yëkkati jaam te dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu ñëwee nga xam ne yàlla nga ko teg ba mu ni jàmm ciimaani boromam Imraan tax ci loolu si borom di ko nattu ay métti ñu di ko muñ bay jàmm ak malaayika yi di nuyoo ak ñoom di doxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat gan ko bu métti muy ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag nit ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ mu ne ko daanal ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yooyu yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nit yàlla xam ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn si jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammadu ibn Waasiq ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek daal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu loolu xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon xam ne ñu nañ leen secret yëpp
yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn lu ko gay tax nit ñi dañ ko ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee bu ñu meri ci rajo yi diggante xaqaaxit yi ak réalité yi bu keroogee daañu yemute boo xam ne dañ doon jàng xam lépp waaye bu boobaa muy jëriñati bu keroogee koo ñu alquran bu keroog bis boobaa ñu leen secret ñu ci nga xam ne ci yoo xam ne jàmmoon na koy gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa si ne yow islam naa ko jago nit ñi dañuy nelaw rek waaye walaay daa ngi yow bu ñu dee bu ci dee da ngay yow ñu yemu fi ñëpp ala ma ash alayhi wa yushiru ala ma mata alayhi nit kenn du dundalee dee kon nag rafetalal bi ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen yoo xam ne bu yàlla bu yonent bi diine bu lay jëriñ meloo sa xol bi meloo ca laa dee di fekk fi gën a ñu gën a ragal yàlla te loolu moom la fekk na ngay xalaat te meloo fu nga xam ne moom sa xol da ngay sax bu fekkee ne julli na te dund dikk taxaw fi islam image yu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag jërmande yàlla ñu ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni caaxaan ko moom suñu borom nee na maa ngi tëpp andi xabaar bu wax bakkanam bu wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dundalee dee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci da nga fexe ba dindi ko da nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne mi nga jëfal adduna booy jëfal adduna ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax ni muy gàttee ci kam ni nga fi sax rek nañ ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara da ngay jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloo ci safara nañ fa mën a muñee yàggaay muñ boobu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee li nga xam ne buñ la duggoon ci safara dañ ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dundalee dee ni mu dee it lay dekkee melo wa mu dee ca lay dekkee fekkoon ne ñu ko fekk ñu ngi dee ci lu tënk lu yàlla tere lu malaaka yi bañ lu yonent yi bañ lu nit bi baax ñu bañ buy dekk gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekki yomal xiyam kenn noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyam day ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba aj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer ni di xotti asamaan si waaw ku nekk fi wala lëndëm ak salte ak climat ku fi nekk kon ak jaax ak tiit non dama ko tegaale julli wala alaaji moo fi toogoon di ma xaaraale suñu borom ni leen léegi nag ñori naa alaaji ñu doon sa bëti xol yi ba gisatoo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis waaw maa ngi nii doog par xam nga tagal sama écouteur yi mais yéegaloo kenn yéegul ndey fi suba waaw loolu baax na bon mais sama écouteur bi dafa mel ni alaaji waaye yaa may dégg alaaji waaye yow man damaa doog a pare de bu ma sax julli sama rajo ba xam bàyyi ko noonu waaw ok bon appétit ko ñëw continuer après ñu àggal si ko dégg salaam ñuy wax mbiri àdduna ci biir bi ngay lekk ñamu àdduna ak li nga xam ne moo la taxal ci àdduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafu détaché ci àdduna bi non bii mooy live quoi konte yooyu yu rëy léegi am nañ benn machine boo xam ne gis nga ko si TikTok waaw Fatou Fashion ko xaw ma ko mais nuyu naa la
Li mooy sama troisième rakam moo doon. Ana suma waa groupe la ñoom fu ñu toll. Voilà alaaja xaaral si tabar ñu duggaat. Ah,